di sant bu baax a baax bi ñu ñëwee ci Darou Rahman TV di fi jotal sunuy kàddu yi nga xam ni ci bis bu nuy waajal muy bisub Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké di ñaan ci yàlla itam suñu borom dimbalinu ñu teewe ceeg bismillahi rahmaani rahim génn kook alhamdulilahi rabbil alamin bis bi nag day bis boo xam ni dañ ciy njukkalati Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké nag daa am loo xam ni daf nu koo defal muy moom moo nu dimbali boole na ci boppam ban nu xam kuy Seexul Xadiim muy suñ bunt kon nag yàlla nu ko yàlla fayal bis bii nag ñu di ko amal la 4 décembre di yemook àllarba fii ci ndaamaatu nag ci wetu daral bu njëkk gi féetee jàkkay Kàbb Faal ji ci quartier Soxna Awa Bousso bis bi nag ñoo ngi ci woo jullit yépp ak ndax dañ cee ñaanoon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Cheikh Mouhamadul Fadal ñaanoon ci Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ni koo xam ni aajoom narta faju bu mu ñëw ci bis ba koo xam ne aajoom narta faju bu mu fa ñëw waaye noo ngi ñaan ci yàlla daal képp koo xam ni itam am na yéene yi ñëw fa itam suñu borom faj aajoom saahiran wa baatinan ci barkeb Xaadim Rasuul kon nag ñoo ngi cay woo ñëpp te xam ni kat bis ba kat dañ koy yendoo jàng alxuraan ak xasida ba tàkkusaan ñu daal di nag yëkkatikat yi ñëw mboolem jàngkati xasida yépp nag ñoo ngi leen ciy jiital ndax bis bi seen bis la ndax ñoom kat ñooy suñ ñi nga xam ni kat ñoo bokk ab tool bu ñuy bay yàlla baaxe na ñuy jàngkat ñu gën noo ràññee ci kër Cheikh Mouhamadul Fadal noo ngi ñaan ci yàlla itam suñu borom yóbbu nu ci ak jàmm te ku fa teew rek suñu borom faj say aajo saahiran wa baatinan bu baax a baax noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp di ñaan ci yàlla itam yàlla nu yàlla dimbali ban teewa ko ci jàmm ci barkeb Xaadim Rasuul jërë ngeen jëf allahumma salli ala miftaahi daari salaam ku dégg lii rek na xam ni mooy sab woote jërë ngeen jëf